ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo. waaw mbokk yi ñu ngi nii seen programme bi ñu leen koy wéy ne di leen ko wan ndax actuellement nii ñu ngi fii ci Daara Ndof. maanaam liggéey bi fi mu toll nii maanaam nan nga mën a wax ne moo ci dese ko fi mu toll nii ndax mel na ne bi ngeen xëyee dinañ indi fii ci Daara Ndof waaye mel na ne desandi na fi waaye xamaguñ actuellement lan moo ci des ñu bëggoon a xam lan moo ci des rek. ok liggéey bi day mel ni roñum ngooñ daal moo ci des. roñum ngooñ waaw moo des fii ci Touba Khelcom. waaw ndax Daaru Sakkoor gi nu wàcce démb. moom àgg na ci guddi gi. yàlla dogal na ngooñ na lépp ñëw na. kon day mel ni Touba Khelcom moo des ci liggéey bi. kon roñum ngooñ daal moo fi des te jàpp nañ ni bala ñoo àgg ci une heure daal. sama borom mën naa sottal liggéey bi lépp mu àgg incha allah. waaw jërëjëf kon kàddu yi wér na kon xam naa fi mu toll nii daal moom man na daanaka liggéey bi yem ndax ñoom nee nañ biig dem nañ Daaru Sakkoor daanaka la fa newoon lépp mën na ne féete na bor actuellement nii ñu ngi ci Daara Ndof waaye Daara Touba Khelcom bu ñu ko xoolee mel na ne roñu ngooñ moo fi nekk waaye fi mu toll nii muy sori bu baax a baax a baax comme daal dégg nañ kàddu yi ñu taataan suñu Modou mu ne fii ak une heure dana jàpp ne dana mën a yeewu ko incha allah ñaan sëriñ bi mu defal ñu tawfiq ba déwénati incha allah jërëjëf kon fii ci seen site bi ñuy wax Khelcom matin yéen a ngi koy topp saa su ngeen bëggee rek lépp loo xam ni programme Khelcom la ci liggéey bi ngeen bëgg ko am boo leen demee tàppee seen site bi ngeen wax Khelcom matin officiel incha allah dina ko fekk lépp loo leen soxla ci liggéey bi Khelcom jërë ngeen jëf ñu leen wax déwénati incha allah. seen programme bi ñu leen koy wéy ne di leen ko wan ndax actuellement nii ñu ngi fii ci Daara Ndof mën naa ne liggéey bi fi la dese nii ndax boo xoolee lu mel ne Daara 10 Daara Darou Salam ak Daaru Sakkoor mbokk yi newoon foofu démb daata une heure daata jot mën na ne liggéey bi egg na actuellement nii ñu daal tey ñu xëy nit ñu fii ci Daara Ndof nga xam ne roñu ngooñ képp moo fi des waaye mën na ne daanaka liggéey bi léegi tey mu matal incha allah kon bu ko defee ñu gisandoo ko rek mu ngi nii liggéey bi mu ngi wëy waaw daanaka mën na ne mu ngi cate bu baax a baax a baax a baax waaye nag oto yi moo xawoon a desandi parce que li fi nekk ci mbooloo bari na trop waaye oto yi daal moo xaw a néewoon yi incha allah xam naa bu gënoon a kii mën na gën a gaaw incha allah waaw incha allah bu ko defee ñu laaj ci mbokk taalibe yi rek waaw mbokk mi ñu ngi lay nuyu. di siyaara waaw. foo jógee foo nootu daal foo bàyyi ko. maa ngi tudd Baye Sène. Baye Sène ci baamu Serigne Saliou. waaw taalibe Serigne Saliou. waaw ñun ñooy waa fédération sant Serigne Saliou. fédération sant Serigne Saliou. waaw soo xoolee nii nga xam ne waa fédération sant Serigne Saliou. ndeysaan am na solo. dara ñoro leen lu liggéey Serigne Saliou ak ndongo daara yi. boo xoolee lii du guleet si ñun. yàgg nañ kaa teewee fii si Khelcom. muy cellule yu bëri. yoo xam ne ñu ngi représenté liggéey Serigne Saliou rek ñu tax a jóg. boo xoolee saa su Khelcom jotatee rek. dañ ci taxaw bu baax a baax. boo xoolee amaana soo xoolee suñu taxawaay suñu initiative. suñuy bëgg-bëgg yëpp moo di liggéey Serigne Saliou dong ñu tax a jóg. parce que ñun ndongo daara ñooñu tax a jóg. ak tool si Khelcom yi. waaw Serigne Saliou wax ji am na solo trop waaye mën nga ñu wax ne liggéey bi maanaam fi mu toll nii ndax tool yi li ci des bëri na wala. tool yi moom su ma la waxee li si bëri na wala lii parce que waxuma la lu ma leer. amaana maa ngi si tool yi. maa ngi si oto yi di jéem a ko ñëw. waaye moom ma la wax fi la tool yi toll parce que yoruma oto bu ndaw di dugg si biir la wax fii la toll ak fii la toll. waaw yow daal moom yaa ngi woon fii ci décharge ngooñ bi xam naa yow kon ci ñi ñu fi indi tey ci nga bokk. waaw man moom amaana fédération sant Serigne Saliou li gën a tax mu ñëw ci lay bokk parce que ñun amuñu lu dul Khelcom amuñu lu dul ndongo daara yi parce que ñun dañoo yàgg di liggéey. jërëjëf Serigne Saliou wax ji am na solo jërëjëf ñu ngi lay jaajëf. allahu min kulli karimin akrama kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Khelcom xéewal di kër Serigne Saliou Mbacke nekk fële ca Touba Mbacke waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu jëlal 77 la 913 86 wala 76 377 68 17 bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Khelcom xéewal ci lay yëngu li ci mel ni ballonnement nee naa la moo ca mën hémorroïde feebar bi sonal ñëpp waaye li nga xam ne moo di seere manque d'appétit góor gu tële ku néew kattan koo xamante ne ay bëtam day lëndam lool nee naa la ndoxum siti
li nga xamante ne liggéeyam la góor gi nga xamante ne kàttam gi daa néew lool ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara Seydina Ousmane nee na am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool te li ci gën a neex mooy jaratul kenn di déplacé wu fële ca Touba am na fa ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Niang nekk en face ci jumaa ji numéro téléphone bi di 77 412 46 25 représentant Bawal Média FM Soxna Warxa Fall 78 109 50 00 représentant Dakar Serigne El Hadji Diop nekk fële ca Yoff Jàmmalaay numéro téléphone di 77 558 95 02 waaye itam Dakar fële ca Colobane ñu gën ko xam ci terminus ligne 60 bi am na ku ñuy wax Serigne Ndong numéro téléphone bi di 77 241 20 36 Bakel Serigne Djili Diop numéro téléphone di 77 568 99 82 nee naa la Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek naam day joxe garab ak i faj waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënti nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane bépp jàngoro bu nekk ci yaram da koy dindi waaye itam képp ku jaaxle képp ku tële boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. jërë ngeen jëf ñu gën maa xam ci diggante kaw bi ak cooki ngooñ mu mel ni Xelkom 2020 ñëw nañu commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim ba yegg ci alhamdulilahi rabbil alamin na ko sëñ bi bëggee woon defee woon nañ ko noonu daan nañ ko dajee ngërëmu Sëriñ Tuuba ak xéwal yu yaatu ak soxna si yu baax lool ak njaboot bu bari tabarkeel lool barke Sëriñ Sa gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewalo mooy danay Sayxuna Alxaadimu googi jaar kokki jaar jéewalo mooy danay Sayxuna Alxaadimu googi jaar kokki jaar jéewalo moonu te xëy di ay yéefaro moonu te jooy bana way walo moonu te xëy di ay yéefaro moonu te jooy bana way walo masta moy lii di yoon waw Xaadim masta tooñ masta joom fa malo mooy xiyaasun lana xutbuna mooy mbégum gaay nan jébbulo sant nan sëñ bu mel ni nga mel yombulo sant nan sëñ bu mel ni nga mel yombulo waa tariixa yi tey bég nañu nguur gi it fal nga leen semmalo wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jéngulo noppi geeg maandu geeg sàmmu gi noppi gi teewula yeewulo noppi geeg maandu geeg sàmm gi noppi gi teewula yeewulo tarbiya jàngaleeg yar ci diine yaa ko dee gaay lan ya ñaalo tarbiya jàngaleeg yar ci diine yaa ko dee gaay lan ya ñaalo yal na buur yàlla dol leeti la guddu fan mucc wér xéewalo jul ngoon ak suba tarbiya jooy na neena wooy tarbiya jooy na neena wooy fu may jëlee ci sang buy defaru nit bañ leen di roy ci jaamu ak ci jàngu ba Xelkom Tuuba njàppu ndal ndookaala gën ak njibigel
ngeejaan goto xabanjul ak nga bu jooy nañ sang ba say jikko moo di alxuraan say jikko moo di Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo